dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen chaîne bii di info 228 TV Sénégal gannaaw rek dañu koy door rek mbir mu doy waar moo xam ne saa yu ne rek ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal gannaaw ab xale bu jigéen boo xam ne mi ngi am toll ci fukki at ak benn boo xam ne dañu ko violé gannaaw rek la ay parents daal di nemmeeku ne moom mii kat dafa xaw a feebar fan yi gannaaw la ñu ko yóbbu hôpital bañ ko saytoo ni kii kat dañu ko violé te da cee jëlee li nga xam ne mooy ëmb mu nekk lu doy waar loo xam ne mi ngi xew ci dëkk bu ñu naan Wakhinane Nimzatt mu nekk lu doy waar ñaari xale yu góor ñaari mag yi yàllam jëmu ñoo ko def jëf ju ñaaw jëlee xale yoo xam ne mi ngi am lu toll ci fukki at ak benn maanaam 11 ans la am di jàngee ci classe bu ñu wax CM1 mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne xew na ci dëkk bi ñuy wax Wakhinane Nimzatt waaye di dénkaat rek li nga xam ne ñooy parents yi d'élèves yi ñi nga xam ne ñooy saytu seen kër yi ñi daal di saytu li nga xam ne ñooy seen doom yi ba di leen xamal lan mooy àddina ba tax ñi waxtaan ak ñoom ba tax di leen convaincre ci lenn li ñi bañ a dugg ci mbir yi leen yi maanaam ñaari xale yu góor ñoo xam ne mag yi yàlla jëmm lañu daal di violer li nga xam ne mooy ab gone gu jigéen goo xam ne mi ngi am fukki at ak benn maanaam 11 ans mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne mi ngi xew ci dëkk bi ñuy tuddee Wakhinane Nimzatt muy nekk mbir mu doy waar saa yu ne rek ñi koy nemmiku ci réew mi di Sénégal loolu nag ñu war cee jël ay matuwaay yu baax a baax xale yu góor yi nga xam ne dañuy tëddee yi nga xam ne mooy xale yu jigéen yu ndaw yi ba tax na xale bu jigéen boobee daal dina fay jëlee ëmb mu nekk lu doy waar lu dangereux ci diir ba nga xam ne ëmb na mu nekk lu doy waar loo xam ne saa ne rek ñu ngi koy nemmiku ci réew mi di Sénégal jërë ngeen jëf